vitamine ak Vito Ndoye vitamine ak Vito ku ci gën a wóolu boppam na nuyoo. waaw auzu billaahi inna waan yàlla. léegi booboo xew de. ginnaaw ku ci wóolu boppam rek na nuyoo. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi sant suñuy ñaari waajur ñu ngi sant ñu fi teew ñëpp Ablaye Ndiaye Gibson. xam nga ñuy mbër yi fi teew yëpp. waaw ñëpp amul seen fay man moom li may wax leen dong la Vito bu taxawee billaahi defal nànk nag yow Ndoye vitamine looy jaay vitamine nii. Vito kii lii de nuyoogul sax di la attaqué xaa xamula nuyoowal fay ko. man damaa nam bëre barka ndeysaan billaahi wallaahi taala kañ nga gëj a bëre. 2 ans ou 3 waaw def na 2 ans bëre woo. waaw 2 ans laa acca léegi bàyyi yàlla fa nga jaar bàyyi Vito woo nuyoo. Vito bismillah onze billahi ni wala yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. waaw maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp. waaw di nuyu Modou Mbaye waaw Père Laxat Tafa ak Gibson. Bamba yéen maa ngi leen nuyu di nuyu sama mbokk mbëri fi nekk. Boy Waalo Karbala Ndoye vitamine maa ngi leen nuyu. Pël bu Daaru Xeeru Ngor yéen ñëpp maa ngi leen nuyu Père Tour maa ngi lay nuyu bu baax waaw Modou Mbaye. saa waay am na combat de. bu rëy. barke Serigne Touba Modou Mbaye combat jàng rek laay bëre. jàmbaar barke Serigne Bamba am nga combat. wallaay am nga combat loo mën a waajal. barke Serigne Bamba si lépp nag. combat moom toog nga ñetti at bëre woo. Vito man moo xamal leen de. waaw damay wuri rek toog nga ñetti at waaw dama rek. man yow amul lu muy tiis yow. déggoo ma de. billaahi waaw damay déglu boo tiitee si man wala pire. loo tiis si man loolu sa ñàkk jom la parce que loo tiis si man góor nga may góor. xanaa xamoo loolu ku tiit rek moo koy wax. mais boo déggee da nga tiit moo tax may wax loolu yaa may bàyyi xel. fii déedéet da nga may wuy ma wax la. toog nga ñetti at bëre woo. si kàttanu yàlla fii di nga fi jaar bàyyi bëre. am nga làmb nag laa lay wax de wax laa lay wax am nga combat. yow li nga wax ni sax du wax. parce que Sëñ Tuubaa am nga li nga wax ni sax gëmoo ko yow. am nga làmb. parce que Seydina moo xam ne li nga wax gëmoo ko. waaw bis ba yàggatul la 5 ñëw na pare ay wax man sax man ñëw sax pour wax. man dama ñëw pour matal sama contrat présenté wu nii rek mais man xam ndax loolu. man bëgguma sax maa yow ay kaddu sax di déglu sama diggante yow nga may xaw a bàyyi xel di ma ñame. bëgguma loolu. maa lépp doole maa la dàq bëre billaahi maa la dàq kii xeex barki alxuraan karim. billaahi wallaahi waaw kon laa mujj neex na lii kay jaratul wax da ngay xeex da ngay bëre. su ma la demee arrière nii benn pas nii. sama xon bi Pa Modou li sama xon bi la. waxal yow laay déglu. nga ni dama. waxal. yow laa wax su ma la demee arrière benn pas. waaw waaw. sama reliquat kii mu tudd laat ngeen jël. yow bis ba di nga arrière te doo xam la arrière loo. wallaahi suñu di nga arrière te doo xam lan moo la arrière loo parce que fii nii lamb indiwuñu fi dañoo toog pour wax xam nga fii nii dèjà da nga sol sa blouson toog si siège bu rafet caméra yi tiim la gars yi tiim la. Biro yow man la neex toogal rek li nga def yëfu tàppal la arrière a toog. Ndoye toogal. wallaahi man yow fii amoo fenn fa ma jàpp bu la neex mën naa la bàyyi ba nga jàpp bëre. dégg nga bëre waaw toogal nga téye micro bi. mën na laax bu jour ba di nga arrière te doo xam lu arrière loo. Vito Ndoye wóolu na boppam de. non wóolu na boppam man lii laa bëgg. yow wax la ma la yàq ak sëñ Touba wax la ma la yàq wax. mais Ndoye waaw man damaa wax. yow da nga bëri wax. waaw Ndoye ma wax la Ndoye kii. waaw am naa combat dëgg la. Ndoye ma wax la booy bi ci booy yi gën a ñàng ci làmb la bokk. man ak Armé ñooy nekk ñooy contact. général Malika ñooy nekk chaque jour di contact. teel micro bi nga wax. barke Alxuraan Karim général Malika chaque jour ñooy contact Armé. ak ñoom Bulldozer ak booy Malika. ñooy ànd. booy kii ñi muy contactal garaaw nañ de. man ñi ngay contactal man bàyyi ma leen xel. sama yoon nekkul si ñoom kii amul lu muy tiis si moom. waaw contact champion taxul nga nekk champion rek ñuy dimbali ñu ñuy contactal xooluñu ñooñu. affaire contact da nga ko war a jël teg ko ne le. fii ñëppay contact. waaw doo ma dimbali ñu bañuy contact dañ laa xam. yow bu ko contact ak waaw doo contact ak Modou Lo Balla Gaye li sama yoon. man xam la moo ma ñor man xam la moo ma ñor dégg nga xam la moo ñor jour laa mujj arbitre ne pi wàcce loxoom li ma bëgg a def ma bëgg a def ma def la ko te nit du ma ko tee def waaw yow li nga ko bëgg a def da ngay man li ma la bëgg a def du ma nit du ma ko wax bu arbitre wàcce loxoom man li ma la bëgg a def dama la fekk def la ko si mu lay neex si mu lay naqari si kattanu yàlla suñu borom waaw loolu laa bëgg dëgg la sa bopp rek dëgg la sa bopp rek déggoo ma de dëgg la sa bopp man li ma la bëgg a def waaw loolu laa bëgg nag taxawal nag ma xaar damay ñëw de xaar ma damay ñëw. parce que fi mu tuddee lamb ji nii la mel. man abi bu daan piip may dox sa kaw. day xeex bayu si dara. abi bu daan piip may dox sa kaw. li ma la wax nii Bamba kon lamb ji mooy gën a neex saison. li ma la wax nii waaw li ma la wax. billaay wallaay déglu ma rek li ma la wax nii nag bu yeboo boo demee. lambi Bamba na ko xalaat abi bu daan piip may dox sa kaw. Ndoye vitamine yow sa kanam gi koo xool xam ne ab tàppen nga yow sa raf sa kanam gi. waaye da ngay mën
woote leen sëñ Bamba. Vito woote leen. am nga ko ak nga am combat nag. boo demee say mbokk nag dañ la wax am nga làmb. waaw Modou Mbaye. waaw maa ngi woo teel micro bu baax. maa ngi woo waa jàmm gën si Kaabu Mbaaw. waaw Teli Mam Jaara guy ga. bàyyi ko mu wax. Teli Mam Jaara guy ga. mafia Vito bi boo yëpp. maa ngi nuyu ki ma àndal Kader. Pape Dia. Robo sama grand. daa ngi nuyu gaa yëpp gaa képp kuy jon si Vito maa ngi lay nuyu. di nuyu waa Kokoy ñëpp waaw gaa yi ñu jàpp si làmb ji billaahi boobu ba léegi ba làmb ji desee ay 1 mois lañ commencé barrière di fanaan booy may àndal mafia Vito bi ay Souri waaw ay Gambis ay Sébu Fora billaahi gaa yëpp ay ñoom Talla booy amu seen fay maa ngi sant Abdallah Paul Abdallah gis naa sa taxawaay si làmb ji sañu mag billaahi maa ngi lay sant di la gërëm billaahi di sant maram ot tamit maram ot di ko ñaan yàlla na jënd 2 bolog yi 2 bolog yi mu diggalee na ko jënd parce que làmb ji dañ si war a mën a wane suñu bopp billaahi combat bi combat bu ñu amoon njëriñ la te combat bi xam nañ fu ñuy yóbbu waaw billaahi moo tax bu laaja bakkam sax dañ koy teg di nuyu maire Assou Fall di ko nuyu waa Jeyeen kër Jeyeen yëpp maa ngi leen nuyu di nuyu sama grand Pape Samb di nuyu Badara ay ñoom ins ngàcc gaa dañuy sonn si combat bi ay ñoom grand Saput gaa yëpp waaw na ñëpp génn ñu jàpp si lamb ji dama bëgg billaahi wallaahi dama bëgg xolal balaa maa ñëw stade na booy diw stade ba mu fees dell parce que sëñ Touba parce que lamb ji dama see war a wane sama bopp quoi combat bi nii billaahi waaw non Ndoye wooteel. doo puus doo paas. waaw mais Ndoye bàyyi histoire bi nag Pape ma fay leen tuddee seen du nuyu waa benn baraak xam nga di woo ñëpp ak waa Waalo sama dëkk waa Cago Témé gars yi maa ngi nuyu ñëpp di woo nag waa benn baraak ñëpp nañu génn jàppale ma seen doom seen xarit moom mooy bëri Ndoye Vitamine ngeen génn jàpp tikki yi nag surtout tikki yi man loolu mu gën a ñor man leneen ñoruma man bu dee man rek li ma war a tëdd géew man naa ko def mais tikki yi man laa bëgg gars yi jàpp si maire monsieur le maire. yow kuy sa manager yow. man kii. Matar Ndiaye yow. yow laat ok. ok waaw du woo ñëpp di nuyu tamit ki ma àndal si buntu bi papa Bébé Tyson maa ngi koy nuyu baax moom day sonn si man. waaw sama mbër. waaw mooy sama mbër Bébé Tyson.